mais j'espère que xam nga bit bi bi zion nga wax jour bi waaw waaw Aïcha bismillah Aïcha numélan numélan waaw OK yes may tul numélan waaw ali bi dafa beuri jaan yaw dotul fo robu na deugantan nita jetu segam bam ñeekal dan segal ram yor wëral ndam sunuy gënte riche bari alal te yegul sunuy poste système bi seuf ñu yeen bu dis gallu bu ci sunuy loss du fo rombu na deugantan nita jetu segam bam ñeekal dan segal ram yor wëral ndam sunuy gënte riche bari alal te yegul sunuy poste système bi seuf ñu yeen bu dis yo bañu nekk school dañu jang ba yeeyi kay dug ci wëli pop topando wu sédi kay man Next generation, bi lañu bëgg educate, ñu meditate, ci mëna question, ndax légui mu ngi late. Fa nga talk get your rhyme, no nigga wait. Fa nga def ci brand boy yi tekki nekul rek state. Jang bi ñu gëm ko school bi waru ñu ko hate, epitate, jukki ci téré mami jang ci nak ci pexé ndeké, bay mu noko nax ci lékété kessé ku bëgg di téxé djégé, xey mu noko am ci app bu djégé. Légui town bi dafa salté, légui ñëpp nga xassanté, ñi di saga ñi di rak rayanté rofo génné pak lu ñu téré don ben, téré gëm lén. Tere ken mere ken deret baña sen yo what up last bu kalif one love yo dotul fo rombu na deugantan nita jetu segam bam jekel dan segal ram yor wëral ndam sunuy gënte riche bari alal te yegul sunuy poste système bi seuf ñu yeen bu dis gallu bu ci sunuy loss du fo rombu na deugantan nita jetu segam bam jekel dan segal ram yor wëral ndam sunuy gënte riche bari alal te yegul sunuy poste système bi seuf ñu yeen bu dis yo marxa ban danu nga depute mar nga ban am nga gan xam nga kan war nga xamete kanay kan